dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad bin Makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi tamkin واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نورا وقلبي ارشدا سدد لساني نوّر جناني صفي امري وزد بلاي mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen jégalu ñu ñaan suñu borom di leen jégal boole jégal ñun ñëpp barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw boobu lu may ñu fekkiwaat bis bi bala ñoo sori ci kàddu yi sax ñu ngi kilifa yi fi teew yëpp ñu nuyu borom dëkk bi ak imam dëkk bi bu ñu leen nuyoo ñoom ñaar rek mais ñu nuyu dëkk bi yëpp waaye di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye di ko ñaanal yàlla suñu borom mën na ko taw a gàtt ba ñu yéene ci tur bi suñu borom defal ko ci kaw jot nuyu monsieur le commandant Mor Soumboulou di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko dimbal yokkal ko tawfeex di ko baax koo xam ne ab liggéeyam ñëpp teg nañ ci seen bët ku jub rek ab liggéeyam neex na la ku mel ne nag xëy na kooku mën a ñëw neneen wala la neex ko waaye ku bëgg lu baax mu jub ab liggéeyam neex na la kon ñu ko ñaan yàlla suñu borom yokk ay garatam yokk taw feexam loolu ay kilifa bu bëgg ci moom waxtu bu nekk di ko gis waxtu bu dem ko yokk barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy monsieur le maire Maguette Ndiaye mooy ku baax moom ku baax lu baax rek lañ xam ci moom ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ak def Sëriñ Tuubaa di nuyu baax sëriñ Maam Cheikh xam naa sax moom damaa war a mujje ci moom bu ko defee kam ñu ngi sant bu baax mboolem taalibe fi teew yëpp mboolem jullit yi fi teew yëpp ñu ngi ci tuddee waa kër sëriñ maam sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nga xam ne ñoo ànd ñun bis bi te bis bi di seen bis ndax bisu islam la bisu alquran la bisu xasida la bisu zikrullahi la loolu nag ñun ñëpp ko bokk ndokk ñoom benn xamee ñoo bokk noonu ma ko tuddee ñu ànd ko ñun ñu ngi leen sant bu baax bu tuddee sëriñ Moustapha Ndiaye ak sëriñ Alaaji Ndiaye ñu mën a yóbbaale mbooleem ñu àndal ñoo ci jotaay bi di nuyu mbooleem jàngkatu xasida yi fi teew ak xam ne xëy na sax ñu bëggoon teew te mënuñoo teew mbooleem kuréel yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu leen sant di leen gërëm kuréel bi fi jàng rek wala nga amoon yéene jàng te waxtu bëtiwu ko ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi turu sëriñ mu taqaar ndax dafa wax ne moom lu mel nii waxtu wuñ koy def bu ko mënoon mooy ñëw fekk ko ndax bisu diine la bisu sëriñ Tuubaa la te ñaar yooyu fu ñu koy def di jàpp ne moo leen ko defal kon ñu leen di ci aw turam waaye di sant ci aw turam mboolem jàng xase yi moo xam kuréel la moo xam rajo bi ñu mën di doon rek buñ fa ne ñëpp lu ñu tudd kuréel yëpp lu ñu tudd jànkati réseau yëpp lu ñu tudd waaye xëy na waxatu xat na ba duñ ko mën a noonu waaye bàyyiwuñ kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bis bi bisu xasida nag muy liggéey Sëriñ Tuubaa boo xam ne lu mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ci boromam ñu ko amee ci xasida yi karaamati xattu yadi la wax
waxaat ne kitaab qasaidi min mu'jizatil muntaqa mais sama xasida dafa bokk ci kimtaan yi suñu borom defal leen dafa kon fu ñuy jàngee xasida yooyu muy xasida ak xasida gum man di doon muy liggéey bu Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi wax ne sama liggéey bépp suñu borom daf koo naan qabila rabbul aalamiina kalimi wa sarra xayral aalamiina qalami Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama liggéey bépp suñu borom la nga liggéey bi nag mooy xasida yi te loolu mooy lii bëggee yonent bi saxante la mais nag waxtu boo bindee suñu borom nangu na ko waaye waxtu boo bindee itam yonent bi saxante bëgg na te sama xasida sama bind bi mooy li gënal yonent bi saxante ci kaw suuf mooy li gënal yonent bi saxante mooy li gënal suñu borom ci kaw suuf ginnaaw xasida ginnaaw xadis ak alquran kitaabati lisil wara ahabbu min xayri xatti wali man yuhabbu nee na sama mbind mii di xasida moo gënal yàlla moo gënal yonent bi sallam lu dul moom kon bu ñu suñu borom mayee tawfeex ju mën a yenn bis boo xam ne dañ koy yendoo jàng xasida loolu tawfeex ju rëy am na ci waxuma la dëkk nootu waaye tund nootu ci moom waxuma tund nootu waaye Sénégal gépp xañ nañ ci yow ndax loo xam ne bi ko sëriñ bi liggéey waxtu bu bind jëlee xalimam ngir bind rek nee na xaras dafay jaay te xaras mosuñoo dégg ci histoire bu xaras jaayoo ku dul ku yonent sallallahu alayhi wa sallam wax muy Seydina Saad ibn Muaz moom bi mu faatoo yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na biñ koy indi di ñu jullee ko daf ne jóg leen ngir kii ñuy waaj a taxaw ndax moom day xaras jaay na ngir teeral ko Seydina Saad ibn Muaz ci moom dong la ñu mën a wax la ñu dégg ne xaras jaay na ngir moom te Sëñ Tuubaa wax ne iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatul tiqwaati waxtu bu jëlee xalimam bind xaras jaayu xaras nag mooy mbégteem ak kontaan kon xaras buñ ko mënee wax dañu kenn moo tax muy jaayu muy Seydina Muaz ak xasida Sëñ Tuubaa loolu nag Sëñ Tuubaa ko wax boobu ñu waxuñu ko moo ko wax ne kon lu rëy noonu wala suñu borom dafa dee tawfeex nga di ko yendoo jàng ba ngoon war nga xam ne am nga tawfeex ju rëy rawatina loo xam ne bi nga koy liggéey Seydina Jibril moo la doon jàppale ci liggéey bi te Seydina Jibril muy bëkk néegu suñu borom lañ ko mën a waxee ndigal suñu borom dong ko mën a yëkkati ku dul moo mën a ko yëkkati te moo wax Sëñ Tuubaa wax ne waajaxani ta'yiidu dil xaysuumi fi sha'ri wa nasmi mahal luzumi waxtu wu ñu bind Seydina Jibril moo ñëw di ko dimbali ci mbind mi koo xam ne Seydina Jibril moo lay dimbali sa mbind nag xam nga loolu woyof la te du yow te tawfeex mënut a weesu loolu ngir nga yéen a jàng loolu bu ngoon waxaat ne xasida waxtu ko Sëñ Tuubaa di bind daf koy copie ci Aliwul Mahfuus fa alquran jógee fa la xasida jógee ndax moo tax Cheikh Rafal daan wax ne alquran ak xasida li seen différence mooy alquran wax yàlla la xasida nag wax ak yàlla la wax yàlla ak wax yàlla moo tax suñ sëriñ bi ne anqulu min lawxi ilaahi wal qalam xatti bila waswasatin wala dulam kitaabati min lawxi rabbi turqalu laa yamtari fiha nabilun yaqilu loo xam ne ci Aliou Mahfouz da koy sottee di ko bind war nga xam ne loolu du lu woyof xasida bi ci ëpp boo koy def yaa ngi jàng alquran yaa ngi jaamu yàlla ndax néewaa nañ gis xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa tënkiwu ko aaya alquran néew na lool xasida bu Sëñ Tuubaa tënkiwut aaya alquran néew na lool kon booy jàng xasida yaa ngi jàng alquran moo tax mu ne atat fi imtidaahi Mustafa ayu rabbihi bihi lahu asra
lil ula wa huwa yaxruju xaliqun bi anisna alayhi bi zikrihi fa amdaahu min ay mawlaahu tuxraju parce que kon ci alxuraan la ko suñ tubaab jëlee ci la ko tëggee kon booy jàng alxuraan yaa ngi jàng xasida waaye booy jàng xasida yaa ngi jàng alxuraan ñoom ñaar mënuñoo tàggale ko benn waxtu di ko suñ Muntaxaa tudde woon rek alxuraan mooy yàpp yi nga añe boo neppee mën añ ba suur naan ci meew mi alxuraan mooy yàpp wi xasida mooy meew mi ndax boobu daa ko laajoon ni ko man de daa mel ne sama njàng da ëpp ci xasida yi daa mel ne daal ci xasida laa gën a jàng jëm suñu Muntaxa ne ko loolu day baax na lool waaye ëpp naa def del boole jàng alxuraan ak xasida ne ko alxuraan mooy yàpp bi ngay añee waaye xasida mooy meew mi ngay naan boole kon booy jàng xasida yaa ngi jàng alxuraan waaye booy jàng ko yaa ngi jàng xasida kon nañ xam ne jàng xasida ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla nag boo koy def nga war a sellal war a xam fi waxtu bi ñu koy def ak bërëb bi ñu koy def ak bi ñu koy def ñi nga ko àndal di ko doon ko def loo xam ne mën naa wuutu jëf yu baax yëpp waaye mën naa wuutu naafil yu baax yëpp kooku boo koy jàng war nga xam li ngay jàng lan la kitaabati naabat anil ahmaadi as-saalihaati la wax walin taxat amali ñen sama xasida yi wuutu nañ xeeti jëf yu baax yëpp boo jàng xasida yaa ngi mel ne kuy naafile koor wala naafile julli wala yeneen yu baax yi nga xam yëpp kitaabati naabat anil nawaafili kon booy jàng xasida bi tam mel na ne yaa ngi xeeti naafil yi ñu xam yu ci baax yëpp yu wax yëpp kon daal ci gàttal nañ xam ne xasida liggéey mooy liggéey bu Sëriñ Tuubaa di liggéey bu nangu nag liggéey boo xam ne sëriñ bi suñ borom nangul nag ko nangu boo xam ne ñëpp te ñu seen bët kon nañu góorgóorluwaat baax ci xam xasida mooy lan gën koo joxaat ak xam gën koo joxaat yitte waxuñu rek nga koy jàngee ni mu la neexee wala nga koy yóbbu ni mu la neexee wala nga koy jàng ci cay yi mu la neexee déedéet parce que daa am nu ñu koy jàngee am fu ñu koy jàngee am nu ñu ko war a jàngee yow mi ko jàng nga am noo war a mel te dara lu jiitu ci ak sell waaye fanaane jàng xasida boo xëyee yenn ci la neex waaye yenn doo jàng xasida boo guddee nga fanaane ci la neex yaa ngi def loo xamut te yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam woon alxuraan léeg-léeg nit ki di ko jàng te fekk alxuraan koy rëbb léeg-léeg nit ki jàng alxuraan jàpp ne ab yoon la ci jëlee fekk alxuraan mi ngi koy rëbb xasida itam noonu la demee léeg-léeg nga dikk nga gis ko koy jàng fekk xasidaan koy móolu moom ndax dama war a mel daa melu noonu ndax booy jàng xasida fanaane ko jàng boo xëyee nekk ci laa neex yaa ngi nax sa bopp kuy lu xasida jëriñoo du la ko jëriñ ndax ñu meloon na war a kon la ci jiitu mooy nañ defaraat suñu xol ndab boo ci bëggee def aw ñam da ngay fexe moom la nga koy def da ngay fexe bala nga ko def nga raxas ko mu set comme sell mooy tax la nga koy def mën a sell xol itam noonu la mel xol balaa nangul dara ci lu baax bala ko nangul wala suñu borom nangul jenn jëf day fekk sa xol sell set laab am yéene ji rafet kon nañ góorgóorlu bu baax ci loolu nañ góorgóorlu bu baax ci ni ñu jàppee xasida ak ni ñu koy war a wormaale ñu ngi ñaan suñu borom bu baax tawfiq sëriñ bi mu dimbali ñu baax ñu suñu bëgg ñu mel noonu rek ñu mel noonu bala ñoo jàng xasida bu ñu melee ne sëriñ bëgg rek bala ñoo jàng xasida rek lañ bëgg lépp mën nañ ko am ñu jàng ko kon ñu ngi ñaan suñu borom bésu mel nii suñu borom dimbali ñu ba fekk ko at yu bëree bëri ndax yendoo jàng xasida yéen a jënd alxuraan yendoo sikkar yendoo bernde loolu lu mu mënta fànq ci ab safaat amul lu mu mënta xaj ci aw yu amul kon
nañ góorgóorlu lu baax ba waxtu wu ñëwatee rek luñ ci defoon ci lu baax ñu yokk ko luñ ci defoon ci yiw ñu fexe loolee fulu ndax loolu rek mooy li ñu mën a amal njëriñ góorgóorluwaat baax itam ci suñu jàmm yàlla góorgóorlu bu baax suñu diggante suñu borom te suñu borom la war sa diggante ñun ak moom mooy ñu doon ay jaam ñu nangoo jaamu yàlla doon ay jaam ñu nangoo jaamu yàlla nga xam ne ku ñu tuddee Serigne Touba dëgg la waxtu bu nekk ngay wax ne Serigne Touba amul moroom dara gënu ko waaye la ëpp solo mooy ku la gis xam ne taalibe Serigne Touba loolu nag jikko lay doon jikko ak melokaan ku la gis xam ne ab jullit ngi nii ci sa jikko ci sa comportement sa melokaan ku la gis xam ne taalibe Serigne Touba ngi nii kon nañ ko góorgóorlu baax ci jaamu yàlla lépp loo xam ne mën naa dox suñu diggante ak jaamu yàlla lu mu mën di doon ci àdduna jëru ko ci ñun lu mu mën di doon rek loolu jëru ko ci ñun kon nañ ko góorgóorlu baax ak diggante ak sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dafa gën a góorgóorlu sama taalibe ni ko sëriñ bi waxe woon maam Cheikh Anta bi mu ñëwee ci tukki Gabon bi tukki géej gi daf ne ko day tubaab bi yàgg nañ lool maa ngi ñoom waaye amul lenn luñ mën a nettali loo xam ne da leen a rusloo leen sama diggante ñoom kon day rusloo ma leen yéen na ngeen fexe bu leen ma rusloo Sëriñ Tuubaa nag mooy di doyati ak jaamu yàlla fu ñu jaamoo yàlla kenn du la fa seen fu ñu defee leen yaa fay jiitu kooku mooy rusloo Sëriñ Tuubaa kon nañu ko góorgóorlu baax ci lépp loo xam ne luy sagale di Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp war nañ ko daw ñëpp war nañoo góorgóorlu ba loolu di am dañ ci yàlla dimbali nag baax ci barkeb sëriñ bi ba nu sëriñ bi bëgg ñu mel noonu rek ñu mel noonu waaw xam naa kàddu yi ma ko bëgg woon dëgg-dëgg mu demee ko noonu ndax mbégte bu rëy ak xol bu sedd ndax waxuma la bu ñëwoon képp ci yendoo jàng xasida yendoo jàng Alxuraan yendoo benn rek mu doy sëkk waaye lii ci dolli ko nag muy liggéey bu rëy ñu santoon ko sëriñ moom Cheikh mii ndax damaa wax ne lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuuba ak ni ñu ko mën a liggéeyee la Cheikh Rafal rek lañ ci roy te ku am dal wala xel moo mën a liggéeyal Sëriñ Tuuba war ngaa sant Cheikh Rafal si loolu ku ko mën a liggéeyal moom caa jëriñu yére balaa nga koy sol day set Mbàkke kon xol moo ko raw jërëjëf Sëriñ Tuuba kon lu ñu mën a lu ñuy sant Sëriñ Tuuba mu xam tawfeex du ñu xool du ñu ko mën a liggéeyale loolee dañ ko sant Cheikh Rafal ndax moo wane yoon woo tax ñu mën loolee ndax ba mu ñëwagul kat loolu xewagul ba mu ñëw itam la loolee xew kon bu tëdd moom loolu da xew kon ñu ngi sax ñu koy doon jëkkal baax ni ko sëñ Mountakha di waxee ñu ngi doon jëkkal baax Cheikh Rafal ndax buñ mënee jariñ Sëñ Tuubaa rek moom la ku déggee nii suñu maam Cheikh soññee itam ba nga xam ne mënut a ñàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal mënut a ñàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa ñun suñu maam Cheikh ñu ngi lay sant baax ci taxawaay bi ñu ngi ci jaajëfal itam baax ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa xam nañ doxin ñu ngay doxin woowu nag lu doxin wu yomb doxin mag ña la waaye lu mu jafe-jafe itam pas-pas di ko lal ak yitte ji ak yéene ji mën na ko woyofal te ay kon yàlla na koy woyofal ci waxtu bi ba fu Cheikh Rafal
bëggoon a yóbbu liggéey bi yóbbu ko sax waaye xëy na yéene moo lu baax mu doy fu ko sama bi bëggoon a yóbbu fu ko sa baay bëggoon a yóbbu suñu borom defal la kàttan boo ko mën a yóbbu te ñu ànd ko ñëpp ak borom taalibe yi waaye di jaajëfal bu baax mbokk taalibe bi yëpp mbokk jullit yëpp kenn ku ne gis na taxawaay bi nga ci am bi nga soññee ñu sant ñëpp waaye li ma wax ne lu baax moom kenn moomu ko ñëpp ko bokk te ku lu ci waaye def ci bopp nga ko defal sëñ Tuubaa lu ko waaye defal ci bopp nga ko defal moo xam ngay murit bi moo xam ngay tijaan bi sëñ Maguette Ndiaye kenn ku ne gis naa ni mu taxawee loolu rek taalibe Cheikh yëpp la ko defal waaye loolu mooy bëgg lu baax mooy boo ko déggee nga nang bul nang kenn jiitul ci la ndax suñ borom mooy fay suñ borom mooy fay nag xamee wut kii lii la wala keela la lam xam mooy kuy def jëf ju baax kon nañ góorgóorlu ci bu baax ci loolu xam ne lu baax rek am njariñ lu baax rek am solo maa ngi am mbégte bu baax ci ñii ñu ko àndee ñun ñëpp ni ñu ko taalibe Cheikh àndee ak ñun maa ngi ci am xol bu sedd ndax loolu mooy diine mooy kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp ak nga bëggal sa boppam jullit la nga yéene sa bopp nga yéene sa boppam jullit kon ñëw ñu ngi leen taxant bu baax ci taxawaay boobu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ñu sañoon tudd ñëpp ñu bàyyi kenn waaye bu ñu tuddee ñenn ñi rek ñu war a des ñu tuddee ñu yor liggéey bi ñu tuddee seen sakk rek ak mboole ñu àndal liggéey bi seen ñëpp la ñu tudd waaye jëw ñu loolu la jëriñ jëw boo xam ne tudd jëw ji rek mel ni bàyyi woo kenn ñun ñëpp kenn ku ne xam naa sa taxawaay ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa mi tax nga doo def itam xam na ko kon xëy na tudd bi day aada ji ñuy def rek waaye amul taxu ko am solo loolu la am solo mooy li sëriñ bi xam rek am solo te kenn ku nekk ci jataay bi xam naa li nga jëf ci liggéey bi xam naa ci yenn ci liggéey bi ndax sëriñ leeral nañu lépp loolu te loolu xam nga xam suñu borom xam rek doy na sëkk tudd gi nga ko tudd day aada rek waaye amul solo la am solo mooy li sëriñ bi xam te sëriñ bi xam ne kenn ku nekk lay si yitt ay lëg si yéene ci liggéey kon ñu ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ Tuubaa ñu dimbali leen sutural leen lu ko sëriñ Maam Cheikh waxee léegi ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa na kër yëpp jag àddina ak àllaaxira ñu ngi koy ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa ci barkeb xasida yi ngeen doon jàng ci barkeb alxuraan ci barkeb gerte yi ñu fi def lépp delluwaat sëriñ bi ñu ngi ñaan kër yëpp jag àddina ak àllaaxira te loolu nag ñii mbooloo ne taxawee yaakaar rek la ci sëñ Tuubaa te moom yaa nee na yaakaaram du tas mukk képp ku ko yaakaar sa yaakaar tas rajaa man bi yata'allaqa yura muhaqqaqan laa wax muhaqqaqan sëñ Tuubaa nee na ki aju ci man te yaakaaram dana du tas te nekk wa maa yasuuhu lan yara lim yaakaar ci man ba tax mu topp ma ba tax lu ñu digle mu def luñ tere mu bàyyi kooku ni ko wóor na yaakaar mu tas mukk te lu mu yaakaar ci man insha allahu rabbi dana ko gis fii dana ko gis suñu la te du ko am lu ko naqari mukk fii ak fan jëm loolu wax Sëñ Tuubaa la sama wax moo ko bindee kon loolu war naa dal xel kon nañ góorgóorlu woon baax lay suñu wàll rek suñu digal sëriñ bi mooy ñu ko ñu fexe di sagal sëriñ bi rek ci gën a jub gën a bëgg lu baax gën a tegu ci yoon gën a sagal sëriñ bi rek ci bëgg lu baax gën a bañ lu bon muy góor muy jigéen nag muy góor muy jigéen muy mag mu ndaw loolu rek lañ mën a sagal Sëriñ Tuubaa gën a bëgg lu baax gën a bañ lu bon fu ñu def lu bon bu la fa kenn seen fu ñu def lu baax bu la fa kenn jiitu loolu rek lañ mën a sagal Sëriñ Tuubaa yàlla ci yàlla dimbali ñu ngi sant suñu mbokku jigéen ñi nag baax ñii rek la islam sosoo ba tey góor ak jigéen ñi fi nekk te lu baax góor moomu bu bàyyi jigéen ñi ñëpp ko bokk te gis nañ seen taxawaay lu ñu def rek gis nañ ne buñ ca mënut tamit góor ñi ñu ngi leen ca mën kon ñu ngi leen sant bu baax góor suñu mbokku jigéen ñi ngi leen sant bu baax kenn ku nekk njaboot ga nga am yàlla na ko suñu borom barkeelal lay sa yitte ay sa yéene
ci sa njaboot moo xam sa borom kër la moo xam sa njaboot la yàlla na suñu borom dafa la kawe si njort barkeel Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp yàlla ñaan suñu borom la gën ngeen fekk ko at yu bëree kenn bañ a manqué aajo yi bëri na ay na yitte yi bëri na waaye suñu borom mooy faj aajo yi mooy faj yitte yi yàlla faj yitte yi yàlla faj aajo yi barkeel Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulah. aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.